terme ngóor jigéen maanaam homosexualité Sénégal fii mu toll ab tubaab bu ñëw janoog sénégalais yi seen benn autorité di leen ko wax man li ma ciy njëkk a wax mooy yabaate weesu wu ko d'abord balaa ñoo ñëw ci la ko Ousmane Sonko tontoog wan ko ne Sénégal fii du réewum looloog laïcité gaa la ñuy dund waaye dañu am ngëm-ngëm ci wàllu diine gi ni mel jëm ñi yabaate rek mooy toog janoog benn autorité Sénégal fi mu toll nii di tudd mbirum ngóor jigéen ak ay mbirum utal leen droit ci Sénégal foofu la yabaate yam man loolu laay njëkk a dénoncé laataa tontu ba ni ñëw nag ñu naan tontu bi rassuré na ñoo rassuré wuñu mais première yabaate mi ngi ci ab tubaab bu xonq jugee ko ca àll kutiya ñëw Sénégal janoog ministre premier ministre di tudd mbirum ngóor jigéen ay ndaw di tàccu yëguñ sax li muy wax ndax bi mu tuddee baatu homosexualité dugal naa benn loi étudiants yi xaw ma ñoom la woon am na ñuy tàccu ñoom d'abord ba ñenn ñi di leen fem yabaate foofu la tàmbalee d'abord te loolu dañu war a fexe mu dakk bis ni ki tey la war a dakk ba ku fi ñëwati nga xam ne lu mel noonu mi ngi nar a jëm ci say mbir autorités yi wax ak yow ne la boo ñëwee nañ la dalal nga wax leneen mais baatum lu jëm ci ngóor jigéen ak ay loi ak ay droit bu ko ŋaan te loolu lu ko war a régler insha allahu taala mooy loi bii ñu digg nii ñu voté ko d'abord Ousmane Sonko moo toog ci Walfadjri kenn sexalu ko lam lem mu ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def bokk na ci mooy voté loi bi criminaliser ngóor jigéen ñor na nag tey jii la ñor tey dama doon séenu moom ci tontoom mu ne ko ñun waxuma sax ñuy waxu ngóor jigéen mais ñu ngi weer war a voté loi bu koy criminaliser d'abord mu nekk signal fort pour mu annoncer tubaab bi mu yóbbaale ko te àllu kuti yam jugee xamal leen ne kat ñun Sénégal waxuma waxu ngóor jigéen waaye ñi ngi toll ci phase war a voté loi sax bu koy criminaliser te loolu bu sooba yàlla tànk nun ak nguur gii fi nekk nii tey comme niñ meloon nun ak nguur Macky Sall gi fi bàyyeekoo ci ngóor jigéen loi bi dinañ ko voté wala ñu jaar ak ñoom fañ jaaroon ak nguuru Macky Sall loolu maa ngi koy annoncé fii tey solennellement ñëpp di ko dégg nguuru président Diomaye ñoo digg ne dañuy criminaliser ngóor jigéen di ngeen ko criminaliser lu ko may danañ jaar ak yéen fañ jaaroon ak nguuru Macky Sall te ñaanuñ yàlla yegg fa ak yéen li may wax nag du ay menace maanaam pas-pas la sénégalais ñoo bañ ngóor jigéen kenn bëgg ko kenn xanaa ku xaje lool moo koy bëgg ci Sénégal ku xaje ku alku ku walaakaana mooy bëgg ngóor jigéen fii ci Sénégal bañ jiñ ko bañ nag parti bii toog ci nguur gi dañoo campagne loolu ba am benn cër ci population bi tey bu toogee ba tey ñu fal nguur gu bees am yaakaar ñu am benn tubaab bu jógee ci àll kutiye ñëw taxaw naan homosexualité ak loi tey lañ ko war a tontu boo xam ne day fukk noppam mu yóbbaale ko ci réewu tugale tey la waroon a am tontu bi rassuré nañ man rassuré wu ma de li ma dégg nii ñu wax ko ne rassuré wul Makhtar Sarr man li ma rassuré mooy mu wax ko ne ko ñun dañuy war a voter loi loolu lañ digle maanaam dañ ko diggee tey Diomaye mooy président mais Sonko ñëpp xam nañ ne moo tax Diomaye di président kon tey mën nga ne président officiel bi mooy Diomaye mais Sonko beneen président la ci wetu Diomaye te dafa wax Walfadjri ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def mooy voter loi buy criminaliser ngóor jigéen tey la ko waroon a annoncé nag tubaab bi yóbbaale ko waaw li ñu leen doon xaar ñu ngi leen di xaar ñu ngi fal gouvernement ñu ngi ci toll ba léegi ci la ñu nekk de waaye loi bi ku yaakaar ne dañu am loi buñ jëloon yóbbul ko Macky Sall pour mu bañ koo voté ñu naan Macky voté wu ko nangam foofu xamoo li xew loolu ñu baal ma mais dama koy ubbee mënu ma ko muñ sax bàyyi bu Oustaz Cheikh tàmbali mais dama ndax yabaate weesuwul toog taxawu fii Sénégal toll ngay tudd baatu homosexualité ci kanamu autorité yi tontu bi dafa war a nekk luy fukk nopp ñun ci criminaliser ko lañ jëm te di ngeen ko criminaliser de voilà lu ngeen waxati ma ne leen du am duñ ko def man moom waxuma ànd sàmm ji ko yëg aar daal man Makhtar Sarr laa man sama bopp d'abord te man faalewuma ma sàmba ci nguur faalewuma ma sàmba ci lu dul nguur yàlla laa teg sama kanam utuma benn privilège utuma ko ci kenn ba am lu ma lay ragal ci sa ginnaaw wala am lu may ut ci yow ak lu may ragal nga xañ ma ko amul même nguur gi fi génnoon ñoo yoroon lu dul jeex am ñuñ koy xëpp ma jël lépp gedd ko dem waxumaa ñoo xam ne ni yoraguñ dara lu ñuy joxe pour muy leer mbirum ngóor jigéen Sénégal gii ab tubaab bàyyeekoo ci àll kuti
ñëw naan ay loi yuñ ci voté woon ak nangam di am lu muy leem-leemal sëñ bi dañ ko war a tontu luy tax mu dellu ca àll kutiya loolu laa wax te nag sëñ bi dañoo gëmm rek mais ne la wunu de dañoo gëmm mais ne la wunu am na yenn yoo xam ne nii ay nit danañ ko jël manipuler ak naa kenn du nu manipuler loolu pour muy leer waaye nag am na loo xam ne buñ demee ba gis ko dégg ko suñuy noppi duñu xaar kenn de utuñu ku ñu naan waaw góor ragaluñu ku ñuy ŋàññe ka xas utuñuy fan su utuñuy fii boobu na maa ngi koy wax am na benn côté man sama bopp laay wax ragalu may saaga ragalu may menace utuma benn intérêt lu dul lu bon lii ñuy xeex ci Sénégal ku ñu ci jàppale ñu ne la waaw góor ku ci am looy jéem a dañaan la hey na saa pays jub de mbirum góor jigéen na saa pays jub nguurug Diomaye gi na jub tey na tàmbalee tey lay jub koccu ngeen dem vers assemblée bi nee ngeen amagu leen fa majorité moom fa lañ leen di xaaree élection yi ñëwaat ñu ne député yi ñëw na nguur gu nekk ci Sénégal bañ nekkee Sénégal ba tey ku ñëw mën nañ la jox benn majorité waaye condition yéen ñii bu ngeen ko amee insha allahu taala ci kanam première chose mooy loi bi da ngeen koy voté ma waxaat ko du ay mën a da ngeen koy defal sénégalais yi dafa am loo xam ne xalif généraux yi ñoo dajaloo bëgg ko nguurug Macky Sall la xañ leen ko yéen ngeen digg ne da ngeen ko def di ngeen ko def tey nag ngeen ko waroon a annoncé ñu ngi leen di xaar nag ñu ngi xaar de waaw ñu baal ma di borom Ibnu Duraydu di wax naan lakinnaha naftatu masdurin am loo xam ne nii ku soj rek la il faut mu sëqat man yenn yi su ma ko déggee sëñ bi day mel ne sama deret ji day baax nekkuñu mbirum opposant nekkuñu mbirum partisan man nekkuma ci fenn man maa ngi nii ci digg bi laay jëmane ci digg bi faruma ak ma Samba faruma ak ma Demba dëgg laay jéem a faral ba fi mu toll nii da nga gis koo xam ne démb am na lu mu doon bañ ci ngóor jigéen gi tey mi ngi nekk di niigal ñi naan noo nañ man awma lu may niig ci digg bi sàpp yi day jub luñ mayutoon Macky Sall luñ ko may Diomaye Faye président bi mukk ci mbirum ngóor jigéen loolu dama koy déclarer solennellement mu leer nañ te incha allah la ci kanam rawuli gët fii ci Sénégal ngóor jigéen te àll kutiya yaakaar am na ne da ngeen ci def li ngeen war a def bu leen tas yaakaar gi de na sa pays jóg te tey la waroon a tàmbali ñu wax tubaab bi lu leer ne ko ñun dañoo jëm ci wàllu criminaliser ko waxuñ waxu bañ ko passé nañ bañ ko sénégalais bañ nañ ko passé nañ ko ñi ngi tolloon ci war ko criminaliser ba tubaab bu fi ñëw sax boo ko waxee ñu wóolu la dig balaa ngaa ñibbi pourquoi nga ñu ba ñëw ba Sénégal di wax waxu ngóor jigéen foofu lañ bëgg ñu yegg fa ba nga xam ne tubaab bu ñu wóolu dig ba fanaanal ko fa benn guddi bu ñibbee beneen tubaab du ñu wati Sénégal naan ngóor jigéen ak loi buñ ci bëgg ñu voteel ñu ko ŋàppati ngóoloo di ngeen baal mais nii rek lañ ci mën a waxee waaw te nii lañ ci mos di waxee bañ ciy waxee nii nag ànd sàmm jikko sax juddoogul man ku ma xam 2006 ba tey ngóor jigéen amul discours bu ciy changé amul moo tax biñ jugee war ko xeex ma ne acca bismillah waaw te loolu dañuy ñaan yàlla ba muy sàngoo suuf du dakk ndax sunu diine moo nu ko xeexloo te dañuy jéem a défendre lépp lu diine ji ne lu bon la nañ ko baax wala mu digle ko ci lu baax nañ ci jéem a nekk lu bon la ñu jéem ko bàyyi la mbirum pas-pas la mbirum ngóor jigéen bañ gi pas-pas la daa feeru neex ak neexunoo pas-pas la ci nun man du ma Pastef du ma APR du ma PDS duma dama koy waxaat rek moo na fi mu toll ku nekk nay wax boppam mu leer ñaari at ci ginnaaw ñëpp dañ ñëwoon waa Pastef la ñaari at ci ginnaaw dañ ñëw saasu Pastef lan moo koy indi mooy dama nekk ci digg bi nii dama seetaan injustice dama seetaan ay nit ñu jël alal ju ñu leen dénk def ko seen moomeelu bopp duma kuy dénoncer yooyu nag di ko xeex ku ñuy teg yooyu noonu li di ñaan ci ñooñu nga bokk waaye man maa ngi jéem xaw ma nag li may nekk ak di ko wax mooy dëggam déet waaye man sama diggante sama borom sama conviction ba ma tëddee sama conscience day tranquille ma xam ne man ci dëgg laa nekk du ma def émission ba génn am kenn ku may woo téléphone naan ma kontaan naa jaaral sama bureau ma may la xaalis ndax li nga ma waxal tey mukk du ma def émission naan di wool tey danaa la waxal mukk jomb naa ko te dana ma dajeeg benn ministre ci ministre yu bees yi ñu fal mu ne ma lay topp amul ni mu waxee laa xam ne du tardé sama benn émission da koy dégg waaye benn waxama neex ci biiri waxam
mooy ni ma la xamee xam naa ne man lu tey duñ gisee nii ma xàmmiliku la dana tax ëllëg boo ma gisee ma def naka su noonu li ma war a wax ci dëgg danga ma ko wax ja la muy bari kàddu googu doo nga ma ci neex man amul xarit amul ma sàmba amul ma dem amul nangam mbir mi moom na saa tey jub rek bu jubee man damay noppal déjà 2006 ba léegi damay kaas rek tey su ma toogoon ba ne lépp lu ma doon kaas gis naa ne ñu ngi ma koy saafaraal damay tàccu kontaan sant dem tëddi nelaw waaye nag cin bu naree neex day bu baxee day xeeñ de am na yenn yoo xam ne dañoo toll ci ñaanal leen gunge leen def naa émission ñaanal leen gunge leen ba léegi bàyyeegu ma ne ñaanal leen gunge leen am na fu may toll nag bu gunge bi naree gudd nag damay dëpp taxaw te mbirum góor jigéen nag bokk na ci li may gën a gaaw a dëppuloo taxaw fi ma taxawoon mbir yi moom jël leen ci position yu leer ay naxasaaleeg sëñ bi booy làkki tubaab it man sama genre gi déggul tubaab sax buñ la dégloo danañ comprendre li ngay wax d'abord tolérance baatu tolérance mooy méttiwunu amul góor jigéen sëñ bi yet lañ leen di gàddul ci mbedd mi ñun weesu nañ loolu ñun waxuma tooy mais violence lañ yegg ak ñoom taal lañ fi suñu waaw taal dóor kuura ki yetta ki xeer lu nekk la population bi gàddul góor jigéen ñooñu amuñ tolérance ci loolu waaye li ci kanam insha allah rawali gën waaye tey moom suñ bii discours yi waroon na nekk beneen discours bu dul discours bu xorbet bii de dafa xorbet ñaan xorbet ñu dégg wala xam nañu xorbet sëñ bi ndaw ñi sëñ bi tayle seen bakkan tuur seen deret xadar googu ñu yor sëñ bi ku ñu fal booy wax ci li leen naqari rawatina lu mel ni góor jigéen da nga ci war a ànd ak xadar googu ba ñu xam ne ay diw la mbot tubaab ba dafa daw ndaw ña fa toogoon yuuxu ko ba mu gàddu ay dàllam daw génn saal ndaw ñu ñàkk fayda sëñ bi toog nit di tudd homosexualité ñu naan taj di tàcc ba mu tuddee baatu ngóor jigéen ak man maa njëkk a proposé loi bu koy jéem a daganal ci lañ ko waroon a yuuxoo ba dootul àggali discours mu nekk benn signal fort boo xam ne dana orienté Ousmane Sonko buy ñëw mu fekk si ndaw ñi ci discours maanaam yuuxu giñ ko yuuxoo ba moom bu waxee lu jëm ci lu woyee taw ñu yuuxoo ko réponse bu radical la ci war a am boo xam ne ndaw ñi tamit posé loolu mais gis nga léeg-léeg cofeel politicien nga sopp nit koo sopp moo la yóbbee danga dem a dem ba sa conviction sax boo sax ñu mën na ko yàq ndaw ñi am leen fayda bëgg leen Sonko Diomaye ak ndàngam ak ndàngam ci yeneen mais am na yoo xam ne mbirum pas-pas bu leen ci bëgg ma sax ba bu leen ci bëgg ma dem man loolu mooy sama pas-pas waaye noonu xam nga da nga gis koo xam ne sax dana nekk ku toog fële bu waxee la mel ne ñoo oustaz moom sëñ bi teel na da ngay kii nangam te mooy ki nga xam ne barki démb boo ngaay moo doon wax oustaz bravo xeex bi moom ñu ngi ci ànd ak yéen sëñ bi ku ànd ak ku mel ni Makhtar Sarr boobu ma yemale ko ci benn combat sëñ bi du combat wu bakkan de du combat wu utum dara jaag siiw ak xaalis de man combat yi mos a nekk yëpp dërëm jëlewu ma ko ci dërëm man maay ñaan yàlla di génnee sama poot di ko def muy sama jaamu yàlla waaw utuma ci leneen tamit utuma pal utuma nangam léegi nag ku ñëw duñu fekk ci loolu yàlla jooju ñor la na continuer rek di la ñor nag waaye non tey moom d'accord ma ak yow baat yooyu dinaa koy faral di dégg démb d'accordoon nga am man loolu ci lan nga d'accordoon man maa changé position wala yow yaa ko changé nañ nekk nit ñu am conviction rawatina mbirum góor jigéen gi radical bi ci ndaw ñi radical day continuer te na continuer man bu demoon ba ñëpp man koo ne xeexatuñ góor jigéen man seul des ci man maa ci des di ko xeex ba muy sàngoo suuf xanaa pas-pas li ñaan xale yi naan wax day jeex waaw wax day jeex foofu laa ci toll yéen di gis sax ñeen ñu interpellé waaw yéen moom seen bi kii nangam fu mu toll man kenn ma dul manipuler tamit barki ne moo njaay dama gis ñu dagg ay sagar yooyu ma ko naan ma gis nga ñu ngi doon inauguré ci kaw drapeau LGBT yi ma xool drapeau bi gis mu nekk 4 couleurs ma ne du dëgg ki ma yónnee woon loolu noonu ma dem dugg Google indil ko 6 couleurs drapeau LGBT yónnee ko ne ko du dëgg de fee 4 couleurs la vert jaune rouge bleu amul mauve amul orange te bu góor jigéen bi day am mauve ak orange gis nga ni ma naan kenn du ma manipulé su ma neexoon ma ne non waa gars yi comme li ma ko dégg ma wax ni nga ne non mbaa moom dafa am nu meral ñii wala nangam na déedéet conviction démb moo ci mujj lu mel noonu ku ne yónnee na ma ko di ci wax ba gis naa benn oustaz mu dugal ko ci benn groupe bu nekk naan waa gis benn waa ji wax naan gis nga ñu ngi ne Kaolack doon ubbi benn bërëb mbirum drapeau góor jigéen ñi du dëgg du drapeau LGBT yi matul
ba ci waajooju ñëwoon fi noonu boo gisee mu ñëw fi man waxuma caa ñu bëree ngi ci doon wax yaa ngi koy tudd léegi ki ñëwoon ci pale bi noonu sëñ bi ba mu fi ñëwee bu waxoon lu mel nii ci lañ may dégg mais Sénégal tey boo toogee naan non ku mos a défendre góor jigéen buñ ko dalal Sénégal déedéet man du kii ma loolu ndax xam naa àdduna bi fi mu toll da ngay tukki duggi avion daje dend ak góor jigéen da ngay nekk ci société di liggéeyandoo góor jigéen ku xam ne àdduna bi foofu la toll doo wax ne benn waay du mos a nekk Europe défendre góor jigéen duñ ko dalal Sénégal waaye bu ñëwee Sénégal ci ban tur lañ ko dalalee kii ñëw Nations Unies ñoo ko fi yebal ci tur woowu la ñëwee wala dafa ñëw waa Union européenne ñoo ko fi yebal ci turu Union européenne la fi ñëwee sëñ bi loolu aw ma lu ma ci naqarlu na wax ci loolu yam ca ñibbi donte nag fa mu dëkk ma ngay défendre góor jigéen waaye bandi bii ñëw Sénégal ñi toog université janoon nit ñi naan man maa proposé woon loi góor jigéen kookoo mas a wax ca àll kuti ya bandi baat bi laay waxaat bandi pour nga xam ne radical bi sëñ bi du xormet de dafay gën a dëgër